am na ku la gis te xamoo. ñëpp ros na laa gis. ku jàkkaarloo yow dem aljana wallahi waaw. ni ko frère bi waxee rek fan loolu rek mooy ni am ni leen koy masaw bu baax te di leen ko siyaare bu baax a baax waaw. ñaan tamit mu dëddoo leen jàmm te bu ñu tibbee woon ci maamam ak baayam yëpp moo ceen leen ko si amiin. sans borom yéexa leen bu baax te yéexa na bu baax fan kon loolu mën a diggéel sa maam Cheikh waaw loolu rek mooy li am solo may faral di wax nii man sama digganteeg sëñ bi sama digganteeg sëñ Mourou du mbirum saayir mbirum sayir. du mbirum saayir baatin la. mbirum baatin la moo xam ne sunu baay bu baax toppuk Cheikh Ibra Fall sa baay Ablaye moo nu boole woon fii ci ëtt bi fii ci ëtt bi ci Mbàkke kër gi ci Mbàkke fekk at moomee damaa jógee Ndar fa ma doon jànge ñëw laajte ñun ma seen maam Chérif Assane mi ngi fi nit ñi Mbàkke foofu ci kër sëñ Moussa Sall ci pénc bi ba ma jógee Ndar damaa daal di jubal si rek directement daal di ñëw Mbàkke fa laa fekk sama baay kenn damaa ñëw xam naa danoo fanaan yendu ca ëllëg sa ba timis jeey maase mu woo maam Moussa Sall mel na mu Cheikh la maam Moussa yëkk toog nii ma toog nii mu ni ko Moussa mu ni ko Fall mu ni ko ana sëñ bi mi ngi fi demagul de mu ni ko déedéet Fall sëñ bi de demagul mu ni ko damaa bëggoon nga jàpp ci loxol Mor Talla mii ba fa kanamam nga nuyoo ko baayam maam Moussa Sall daal muy jàngal am lu mu yëkkati def ko ci ab enveloppe daal di koy tëjaatal boppam teg ko ci sama loxo ñi ma boo demee na nga jox kii sa bàyyaat bi ñu daal di jóg maam Moussa daal di may jàpp ci loxo ñu daal di jóg ñuy ñaar dañ jógee daal di jaar ci buntu kër gi jaar ci pénc mi waaw daal di romb bitigu Cheikh Sëy daal di dugal si ci kër gi ba ñu yegsee nii ñu dugg ci kër gi nii moom lañ daanaka moom lañ jëkk ci moom lañ jëkk a yem mbooloo mi wër ko nii ñu tegal ko pliaan mu toog ci sa baay at la sa baay Moussa ni waa sa baay kate gi nii mun dama daal di taxaw mu daal di nuyoo mu daal di nuy fay daal di ni bisimilah jàll si leen mu daal di sukk raam mut si ko ba ñu yegsee maa Moussa nuyoo moom nuyoo bu gàtt daal di ko kii kat sa rakk Chérif sëñ Chérif moo ni naa ko indi fii fi yow mu jox la loxo nga xaraañee ko baax Fall te ñaanal ko sëñ Mor Talla Fall sa mag moom la ko duppee day jàng nag Ndar waaw mu daal di ne tonnet daal ni Mor Talla waaw fekk ba nekkee boobu xam na ma waaw mun ko Mor Talla mun ko waaw ma daal di koy jox ñaari loxo daal di sujjóot daal di yëkkati addiya yi sama baay jox ba ma joxoon ma daal di koy teg ci loxoom ñu jàmmante bu yàgg mu laaj ma Ndar laaj ma fépp ci Ndar ma la ma ci xam ma wax ko ci say ñu toog ba mu yàgg mu daal am na ko mu woo ci bëkk néeg yi xanaa xamatul tur wa mu wuyoo ko ci biir bâtiment bi daal di daw daal di dikk sut fi wata mu ne ko ana Modou Ablaye mu ne ko muy ci biir mu ne ko wool ma ko ñu daal di woo sëñ bi mu daal di génn daal di dikk moom it daal di sukk daal di nuyoo sukk fii sama wet ba sukk nii sëñ Modou Abdoulaye sëñ Modou daal di sukk nii mu daal ni ko Modou mu ne ko Fall mu ne ko nuyoo ak sa rakk ji sëñ Taale ñii nuyoo ak moom Moussa Baye Chérif Assane daal di may jox loxo ma daal di koy jox loxo daal di sujjóot mu daal ni no yéen ñaan ñi ni ngeen jàppante sama Baye Abdoulaye munu ma waaw munu nu Fall waaw Fall jaajëf Fall jaajëf Fall doo ko yokk doo ko fàtte waaw wala
doo ko fàtte mukk. baatin la lii baatin la. bëggal tànk daa denu yéen ñaan ñi ni ngeen jàppante daan bàyyi Ablaye ñu nu yéen ñaan ñi ni ngeen jàppante sëñ Modou daal di yëkkati loxo ma yëkkati loxo mu dajalawaat suñuy loxo te yéente ma sujjóot mu sujjóot ndeysaan. ma sujjóot mu sujjóot waaw dégg ngeen ni ma leen wax mun ko faal waaw dégg nañ ko baax faal muy yéen mun ko yéen ñaan yi na ngeen jàpp Modou mun ko faal mun ko sëñ Talla bi bu dee digg a gisate na ngeen jàppante est-ce que. keroog la nu boole ci boole saayir boobee waaye ci biir am na lu ko ëmb muy booye baati dëgg la. boo xam ne lu nu gëj a gise maa ak sëñ Modou mi ngi may làmp maa ngi koy làmp mi ngi may làmp maa ngi koy làmp est-ce que. yoon wu fu mujjee am na yoon wu fu njëkk a ñëw boo xam ni keroog ba muy dem dafa jaar si kaw sara ci pénc mi ànd ak Malick Sarr keroog ba mu ñëwee gaare nii ci buntu kër gi ñu daal di wax ma ci biir ma daal di tëb daal di ñëw ci oto bi mun ma ah dañ may jéggal kat du ma wàcc kat dama noonu du ma dugg kaw la ba génn teguma la def mun ko jaay jëf Fall jàmmante foofee mu daal ni Malick mu ne ko Fall mu daal di yegg si mu daal di yëkkati loxol Malick Sarr daal teg sama loxo ni ma Baye Talla man naa Fall Ndiaga mun ma Malick ñu dénk naa la ko est-ce que. keroog la nu boole maa ngi Malick Sarr nii moo tax sama ànd ak Malick ñu dem ak dig ñu bari xamuñu lu mu doon waaye booleeg sëñ bi la sëñ bi moo na boole sant ma ni ma naa ko téye sant ko ni ko nam ma téye ndeysaan. loolu moo dox sama digganteeg sëñ Malick Sarr est-ce que. ah Fall Ndiaga lii nag moom la du dëkkee ndax Touba moom kenn du fi dëkk bokk fi di fi ñëw lu mel nii sax di la bilimbaane wala dara ndax li koy def moo di boo xoolee rek da nga naan ana bàyyi ñun la ña nga ca béréb ba nga ne ana maam yi ñu ne ña nga ca béréb ba te yow mi koy laaj xam nga ni lu yàgg-yàgg da ngay ñaan mu yeex rek ba nga mën a liggéeyal sëñ bi loo fa fekk waaye na mu mën a def digga leen fa fekk du dëgg kon lam solo moo di liggéeyal sa maam rek loo xam ni dee na ko fu fekkee rek rek waaye leneen amul solo moom ak bi daanaka am na solo amul solo man nag Fall Ndiaga keroog ba ma ko Baye Talla waxee ci sa ndigal ba fi ni ma buur rek waaye barke Cheikh Ibra Fall yaram bi diis da rawal Fall wallaahi Fall wallaahi. Fall xam nañ ko de. xam nañ ko Fall de. rek yaram bi diis rek yaram bi diis rek ba bii ci guddi daal daa leen soog a woo ni leen na ngeen mën a def suba moom dañuy yegg Touba ma gis xale yi yegg Touba ma gis xale yi nag jërëjëf alhamdulilah. mu waral Fall daanaka ca duggoo ba rek mu demee ni mu dem ak it ñu toog ba léegi rek sëñ bi xaw na tekki yeewee ñu bàyyi war ko ci sa loxo ñi nga xam ne si mu Ablaye Fall dara ko ci tegoon te ba mu lay boole njabootu sëñ Ablaye sëñ Modou Abdoulaye njaboot gee taxoon tey jii moo taxoon def nañ la seen lépp nag ñu ngi lay déglu soo leen soxlaa boo woowee ñu àndandoo dikk boo diggee ci lu noonu boo teree ñu bàyyi te yàlla boo ci dégg Fall waaw ndaxte fu nu nekk de seen ndam rek la ñu bëgg seen ndigalit la ñuy déglu xanaa kay ñaan mu yàgg rek waaw ñaan mu yàgg lool sëñ Malick Sarr moom wax te toll ak sëñ bi boole la ak moom sëriñ bi neen fedd na ko lu mu def lu ko ñu ba mukk man nag tàbbi naa ci biir ndaxte màggal gi ñu njëkk a màggale Touba gii ci diggu sëriñ Saliou Mbacké Cheikh Modou Abdoulaye moo ma woo sëñ Malick Sarr ne ma ànd leen ay ndaw ngeen te war ngeen liggéey booba ba tey nag kër gu fu ma sanc maag moom ñoo fay bokk màggal fii ci Touba du ma teggi mukk moo ki dongoom dana ñëw suñuy dongo xamewul leen ñun sax amuñu dongo Fall yeneen ñu booleeg ñoom rek waaye boole leen ñu dimbali rek lu nu bari bari dina jub xocc rek ba fi ngeen bëgg ñu aw fa ñoom ñu topp ci na gannaaw aw fa ñun ñëpp ñu bokk fa awal jërëjëf Fall ñoo ngi sàkku na ñaan bu baax kii moom bàyyi yi waaw Moustapha Ndeye Jabaay waaw kay di ñoom sëñ Modou Abdoulaye bëgg sëñ bi lool te lii yàgg na waaw muy loxoom nit nag waaw Baye Talla ñu ci doole ñoo jëpp sa njaboot ñu ñaanu sëñ bi ñu njaboot bi ndax moo fi si moom lay toog moo fi suñu waajur te it lii ñu wax dëgg ndax sëriñ bi moo ñu la woon man li sëñ bi ñëw ci ànd nañ fekk na kaw la mu xamal ne seen Baye Talla ñu ngi ko jàpp te téye ko lu mu wax maa ko wax moo tax sa bis bi mosuma ko wute
waxtu bu nekk rek daan ñëw sëriñ bi dañ fi daan ñëwoon nag waaye li ñu ci doon daal mooy ñu ngi leen déglu loo wax dañ ko def loo tere dañ ko bàyyi sëñ bi ndigal rek lay déglu fas yéene ko wàcc benn yoon ndax ndigal lii sëñ bi bàyyi mu si Modou Laye Fall muy liggéey ka sëñ Touba gii bu ñu ñaanalee sëñ bi ba bis ba desi dana ñëpp xëy mbooloo maa ngi fa jaww si Modou Laye gépp a nga fa si laat moo topp moo ko jiite ba nga fa kon nag fas yéene wàcc bukk ndigal li fi maam yi bàyyi woon nañ ko yokk waaye duñ ko bàyyi li fi waajur yi bàyyi woon nañ ko yokk duñ ko bàyyi loolu la fa dañ la ko leeral waaye na xam kër gi sa kër xam nañ ne fi la sëñ bi tegoon ak fi sëñ bi tegoon sama maam Assane xam nañ ko ndax leen rek laa ci doon toog nañ ci ëtt bi njaaree mu korité ba ci suba wala ñu suba mu toog ba ci yàgg mu ne waaw suñu sàkkat yi dama ko géej gis moom anamu ñu ko fàll fii lay jullee mu ne tàll oto ngeen fa jubali ñu ne dañ ko woo mais déedéet bu leen ko woo dama fay dem ci moom fa la jaar keroog te la ko waral lépp mooy bëgg sëñ Assane Fall ak fa mu ko tegoon mu est kon ñu tubaab bi ñu laal sëñ bi dafa ànd ak moom liggéey kër bi ñu ngi sama xatam ci terrasse ñu ëstee mu dem ñu miski ma sukk nii ne ko seex mi sama doom la am nga mu yóbbu tubaab bi ci àll si jàngal ko ñaanal ma ko mu téye saa boobu ñaan loolu balaa sëñ bee jot mu téyewaat bopp bi defaat ñaan téyembaale ci ñun ñëpp xam nañu si xam nañu seen lay comme tegul saa bàyyi sax ndax këram boobu ci njaaree waxtu wu ne bëgg nañu fi def marché bu fekk bu ne mu ne borom ñëw bu ne bi ñu def mas naa génn fekk ñu def fa ay bagages di jaay mu ne du jaax wax nañ ne am na bàyyi ci def ay pédiat ba nit ko fa xëy jëlee ay at dana jëlu ci xam na ne loolu ak kër la wu dara xam ne borom ñëwee gis na borom ñëwee kon nag xam nañ ko def say taalibe yi say doom ak yi te ñëw gi nga ñëw ci lool soo yónni woon sa taalibe wallaay sa taalibe rek boo ko yónni woon bu doy kii loolu kay kon nag nga xam ne yow suñu Laye Fall ñu képp am na seen xol seet la suñu xel dal na bu baax a baax waaw Fall kon nag sant nañ bu baax waaw dañu sëñ bi dimbale nag waaw dañu sëñ bi dimbale alhamdulilah nekk na fa bopp bi ñaaw ba sëñ bi wax alhamdulilah alhamdulilah amiin Pus ko may madyan. Cheikh Cheikh dafa dellu si ci sëñ bi nga déglu ko baax dam lay jox ndigal na ko déglu bu baax jëfee ko bu baax dégg nga waaw déglu ko de jërëjëf soobee yàlla école bi France Paris Dauphine waaw Paris Dauphine waaw moom dañuy wax ne finance marketing ak lépp luy économie gestion waaw mooy kaaba ga daal ba boo demoon nag sëñ Mourou Abdoulaye mas naa toog wax ko Abdoulaye Wade waaw foofa jàngale naa ko dafa kan moo leen yoroon ci professeur moo tudd ko ne ko Michael Connelly benn américain boo xam ne weer bi day ñëw jàngal nu ñeenti fan ci weer bi bala moo ñibbi États-Unis jaar Afrique
conseiller fi ñeenti président africain doo ko dellu ba weer wi dellu si mu doo ko dellu si waat ala waat ne mu jox ma say këy sëñ bi ne ko dama soxla ko maam see xam léegi nag sa mag ju baax ci sunu baay bi di bàyyi ak yow am na lu ma dikk te ni ma gëm ne fukk ëpp benn la dana xam naa dana damaa bëgg mu gaaw ba mu mën a koo jàppale école fils de chef ku nekk Sèye waaw école madrasa léegi ñu ñëw almadrasa comme ça moom ànd yi fa la ñu amee seen diplôme arabe ak français bàyyi àll yi ak seen asam ñu nekkoon école des otages waaw fa lañ jàngee ba kenn ku nekk ba certificat ci jamono yooyee ci jamono yooyee ñi ngi nekkoon kër maam Madika Jaw te lew na waaw boo yéegee raay bi waaw bala ngay yegg kër jàkkay kii sëñ exactement rawaan ngo maam rawaan ngom jàkkay maam rawaan ngom sa kër maam Madika Jaw ñoo taxawee man ñi école lycée Gaston lycée André Pétavin lycée technique André Pétavin waaw def naa fa 6 ans waaw ñu jógee Tivaouane laa defee entrée en 6e laa defee certificat type Touba Fall 2e contingent dugg école Touba Fall Samba Baye Moustapha dugal nu Touba Fall 2e contingent boobu est-ce que ba ma fa amee 3 ans inspecteur bi ñu doon jàngal ñu affecté ko Tivaouane ñu tudd service Chérif Assane Kawsara ñu koy jox ñu yóbbaale waaw sama chef ak ñu ko yóbbaale ndax man ngumbatul sëñ Moussa Wafal du ma def lu suufar rek waaw am loolu la bëggoon sëñ Moustapha nag ba mu ñaanee école boobu ba ñu may ko première année ba daanaka ñu bari dañ kenn ñu dugul seen doom ndax booba xam nga esprit ba daan jàng ku jàng tubaab ba ngay sànq ne la nekkatee woo Moustapha di leen li ñu dal ci sëñ Tuubaa ñàkk doom ju jàng wala doomi kaali bi di jàng ba dégg li nasaraan yi wax loolu ko nag loolu koy ci waaye ko ñu nga amoon interprète boo xam ne li nasaraan bi wax dina ko wax sëñ bi directement waaye li sëñ bi wax ci kàllaama te dina ko nett li nasaraan bi kon daanaka conflit de compétence bi du am waaw moo waral maag sëñ Cheikh matoon nañu 22 yoo xam ni Samba Baye Moustapha moom ñu jël école Touba Fall léegi nag expert boobu nag ba muy dem affectation nag Tivaouane ma dem Tivaouane daf maa yóbbaale ba ma demee ma def fa 4e def fa 3e def fa 2e def fa 1er def fa entrée en 6e ak certificat type maa Ibou Fall Ibrahima Fall ñu nekkoon ONU waaw c'est mon promotionnaire ñoo bokkoon benn classe ñoo bokkoon benn école non admet ndoo ñoo ñëwandoo Ndar moom mu dem lycée Faidherbe man ñu orienté ma école lycée André Pétavin boo fa jógee ma def concours d'entrée à l'école nationale des travaux et du bâtiment ci jamonoy tubaab yi école boobu ba ma ko la nekkoon nga xam ni AOF yëpp la concerné woon mais sàmm dogal dañ koy atelier ba école bi ubbi ñuy waaj a dem ci la éclatement Mali waaw Modibo Koumé ak Senghor ñu waaye taxal école ba indi ko Dakar dañ ko indi Dakar amuñu fu ñu ko dugal ñu dugal ko lycée technique Maurice Delafosse def naa 4 ans 5 ans lycée Maurice technique Maurice waaye diir ba école nationale des travaux publics la amee diplôme d'ingénieur des travaux publics et du bâtiment première promotion de l'UT boo demee ci liste ba di nga fa fekk sama tur. Université de Dakar. yaa ngi dégg. maa ngi dégg Fall. boo ma jógee. ñu dénk ma bureau d'étude bu ministère de l'hydraulique. ma jóge fa lii ñu ma jaaree gii. fekkente naa fa ak saa mbay Allah wooye na ma service ba ba taay bi fi ko ci kër gi. jox ma ay liggéey ci ay teen ay forage yu mel noonu. fi laa fekk sëñ Basiru sëñ Tuubaa. yaa dégg nga. daa ma woo guddi may déparé Diourbel di ko fekk si Tiib forage yu Tiib Urkuj Tiib Sukkundu alimentation yi ak bassin lépp Fall Ndiaga man ñu naa ko est-ce que waaw fii bu ma fi amee 2 ans Diourbel yore région Diourbel ba fi 2 ans
affecté ma ndar fa ma doon jàng indi ma fa waaw sama service de numéro bi ñu kii ndeex bi dinaa maag onkat bi ñu suufaloo woon booba nag lu bari xew na fa daal dëgg la lu bari xew na fa faal est-ce que lu bari xew na fa li sëñ wax rek ñun fu ñu dem doo leen di sopp waaye kenn du la soppi boo ko waxul woon faal sa jëmm ji kenn du xalaat ne sax aani bee Ziguinchor bu ma jógee foofu yóbbu nañu ma Ziguinchor dem demoon nañ xeexu PAIGC ba waaw yore naa région Ziguinchor Kolda 6 départements yore naa ko pendant 4 ans jóge fa ñu ma Kaolack ma yore ko 10 ans jóge fa ñu dabas ma ci région Fatick parce que boobu dañoo tàggale ñaari région Fatick ak région Kaolack waaye comme Fatick ne amuñu ku ko ne ñu foog région ñëpp jébbal est-ce que ma nekk fa service ci biir travaux bi yore naa ko 10 ans dégg ba benn gis daal xam nga nu ma defoon sama moom ñu dugaloon moo xëy benn bis dañoo ñu bàyyi fii studio ba dañoo xëy rek gis ma gàllal leen studio te kaw saabal ancien de service bi ne kooku dañu dina tubaab waaw